أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكون مديم بيري في الأنبياء فلا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak biti réew ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko waaye noonu la ñuy ñaanale tamit Serigne Amdi Khady Fall suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp mbokk yi xam ngeen ne boobu ba léegi ñoo ngi fii ci weeru koor bi di topp liggéey bi nga xam ne njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ndaka jekk dañoo jotoon ndigal ni ko seen maam jo jote woon ci Serigne Touba ngir togg ndogu yi mboolem njaboot gi buntu kër goo dugg da ngay fekk ñuy jëfee ndigal loolu tey ji nag loolu moo ñu indi fii ci Touba Paleen fii ci kër Serigne Abdou Sakkour Fall mi nga xam ne moo mujjee wutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci doom yi 80 ba 84 waaye nekkoon jàmbaar lool tamit di ñaan bu baax suñ borom fayal ñu ko waaye ñu fekk tamit njabootam Serigne Fallou moom Serigne Abdou Sakkour di jàmbaar lool koo xam ne waxtu wu jot mi ngi topp yoonu maamam ba di ci def loo xam ne képp ku koy gis xam nga loolu ci moom loolu nag moo ñu indi fii tey fii ci kër gi ngir fas yéene leen jëlal ndogo yi waaye waxtaan ak ki nga xam ne moom la sëriñ bi jox kàddu gi ngir mu leeral ñu tuuti rek ci sëriñ Abdou Sakkour Fall nan la daan dundale ndogo yi nga xam ne bi mu toogee maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñeenti at yi noonu la ko dundalee ba mu yëm ñëpp loolu nag moo ñu indi fii tey ci kër gi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu sëñ waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp di ñaanal bu baax xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram waaye noonu lañ koy ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalif général de Baye Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram di ko ñaanal suñu sëriñ suñu yaakaar suñu soppe tey ak ëllëg Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakkour Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba lim fa séenee liggéeyal waajuram mu teddoo Serigne Abdou Sakkour Fall mu def ci lu kawe njortam jërëjëf sëñ Ablaye waaye jërëjëf Serigne Mamoun yéen ñi nga xam ne nii depuis liggéey bi mu tàmbalee ba léegi si tey di ci juróom benn fan yi yéen a ngi topp bunti këri Cheikh Ibra yi ngir di dundal liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall bi na nga xam ne noonu la jote woon digal ci Sayxul Xadim ci njaareem mu ko doon togg di ko yót Serigne Touba noonee la ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi doon dundale ba tey mu egsi tey ci sang bu tedd bi toog di Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakkour Fall mi nga xam ne ma wuutu waajuram wu tedd wa ci liggéey bii nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba waaye di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina loolu nga waxee nag lu am solo la ndax Serigne bi moom bi mu feeñee jamono ba niñ ko noppee gis ci Zahir laay wax ndax chaque jour Zahir si rek ñun ci la ñuy yem ci li mu sax mooy liggéeyal waajuram wu teddoo maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina muy Serigne Sakkour Fall ñu lay wax ne leen bi mu feeñee 4 ba 1984 loolu lépp mi ngi ko nekk ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Serigne Sakkour Fall musta jóg ci togg ndogu Serigne Sakkour musta jóg ci togg ndogu ndax mag ñëpp maase nañ ba ci sëriñ bi sax da koy wax bi mu nekkee Daaru Fall dañ ko daan yenu ak bopp yi di dox te diggante Daaru Fall ak jumaa ji mat na fukki kilomètre mu di ko yot Cheikh Mamadou Fadal ku fi mos a nekkal Serigne Touba mu di la ko yot ba Serigne Abdoulaat ñëw mu di ko def ñuy dem ba mu yàgg ñoom ñuy takk ay sareet ñoom ñii ak rakkam ji Cheikh Mamadou Mourtala Fall mu baax mi di rakkam ji tedd ji topp Serigne bëgg ko lool dafa maa wax ne ma wenn fas wi man maa ko doon yor wenn fas wi nee na moom moo ko doon yor moom di ko dawal di indi ndogu yi kon foofu kon loolu it mu doon lu yàgg mu di ko dundal ba ni mu dem Touba Linguère 1976 ni mu ko sancee mu continuer di ko def ba jóge fa 80 mu toog di maam Cheikh Ibrahima Fall nag fas yéene nag di ko dundal ndax Cheikh Mourtada wax na ma ginnaaw bu Serigne Fallu di saytu lépp ci wàllu ndogu yi nee na ma ndogu yi jëw njaare man mii maa ko daan yóbbu moom Serigne Mourtada wax na ma ne ginnaaw bu mu fi jógeen moom Serigne Mourtada it nee na ma kër Serigne Abdoulaye daanaa yóbbu ndogu yi suñu demee ku mel ni Baye Gueye nee na bu ko daan séddale nee na day jël ay pot di ko tibbaate gone yi ba ndogu yi jeex kon Serigne Sakkour dundam jëpp
ci zaahir da ko liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu addiya loolee nag bi mu fi jógee ab batale la ndax sëriñ bi day wax ne ñaar yi la ma batale woon moom sëriñ Abdou Sakkour Fall taal bii may taal di taalum ndogu yi di ko taalal sëriñ Tuubaa ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi na nga fexe ba taal boobu bu mu fay ak fonkal mu Tuubaa Linguère sëriñ bi nag dañuy wax ne ku yokkul rek moo wàññi waaye sëriñ bi moom koo gis xam ne yokku na ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bu ñëwee ci jëmi boppam feeg lam ci bëgg defu ko ci sëriñ bi am xelam du dal aw fitam du toog ci toogaayam ci léppam moom Sëriñ Fallu day wax ne addiya su xasee jóg rek feeg defuma ko rek du ma am jàmm nee xam ni julli ni leen julli jaral ak fam leen teg fajar jot mu sedd guyu ñu jóg jàpp taxaw julli noonu la ko addiya Sëriñ Tuubaa ji mel noonu la ko liggéey Sëriñ Tuubaa bi mel noonu la ko liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall mel kon sëñ Mamoun liggéey bii nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall te kenn ku ne xam ne tànk rek la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon tànk rek la waxoon tànk boobu mën laa ramoo ak saw askan mën laa dimbale ak sa aw askan waaye mën a dimbale adduna bi yëpp nag. noo ngi santaat bu baax a baax santaat maam Cheikh Ibrahima Fall sunu yaakaar ndax lii ak dolliku la ci noonu ndax ba weeru tàmbalee ba tey sunu tànk bii fu ñu ko teg rek mooy nemmiku ak a xool jëf yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy jëf ci weer wi te mooy ndigal li ko Sëñ Tuubaa santoon da ko damay séentu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te teralal ma ko te gungeel ma ko te mooy weeru koor muy gan gu màgg gu tedd goo xam ne ganuk sëriñ bi la Cheikh Ibrahima Fall la ci wóolu woon ngir mu teralal ko gan gi teraanga joojee nag la ñu fekk sunu jàmbaar jii di Sëriñ Fallu Fall moom Sëñ Abdou Sakkour na ko way juróom ya daa defee njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp daa ko ni defee noonu la koy defee ndax ku xam Sëñ Abdou Sakkour xam ko ci liggéeyam ndog yi nga xam ne ca Daaru Fall ba fii ñu toog tey naka jekk ndigal loolee ba mu agsee ci moom da ko daa jëfandikoo na ko Cheikh Ibrahima Fall way juróom daa jëfandikoo tey jii sëñ Fallou mi ma fi bàyyi mu ànd ak rakkam ak taalibe yi dañ ko yokk bu baax a baax a baax ndax fii at mu nekk danañ fi ñëw waaye gis nañ ne saa bu ñëwee day gën a dolliku day gën a yokk te li ñu sunu jàmbaar ji di wax te saa su ne mu saxal ko ci suñuy nopp mu sëñam di Xadi Fall moo ku yokkut yaa wàññi waaye gis nañ ne sëñ Fallou yokku na liggéey bu baax a baax a baax li mu wax léegi nag ci jëf ju ne day am seede sëñ Moussa mii nga xam ne daa bokk ci murid ya nekk Canada doon fa sàkku xam-xam ba yàlla dogal tey mu ne ci liggéeyam waaye yàgg topp mbirum Cheikh Ibra di ko gëstu di ko xeeñtu moom de dégg na Cheikh Ibra ndax la mu ko déggee mooy moom fa ba mu demee ba comprendre Cheikh Ibra da ko comprendre ci jëf wane ne kon maam Cheikh kenn du ko topp ci ay waaye da nga ko topp ci ay jëf gannaaw bu mu ko gëstoo ba xam ko ba mu jot a xam ca moom mooy ndekete kat ku bëgg a dëppook mbiram da ngay fexe bay jëf waaw jëf ji nag lam ca taamu wóor na ma ne su amoon lu gën a rëy gileem dana ko indi ndax ganaar am na fi xar am na fi nag am na fi waaye la sëñ bi waxoon ca màggal loxo dalee ci ganaar ba ci gileem kon moom bu gisoon leneen lu gën a rëy gileem wóor na man dana ko indi waaye nag sofu gii mu ñëw sofu ci liggéey bi itam fi nga ko jaar de mooy Cheikh Ibrahima Fall bu wér ndax borom ëtt bi moo daa wax ne donnuma Cheikh Ibrahima Fall dama koo doon Cheikh Ibrahima waxal na boppam ne Abdou Sakkour donnuma damaa doon man Baye Cheikh kan moo ma wax ca xaayaan ca Gosaas na ma sama Baye Modou Kane Duyoli ca mag ña la woon Cheikh Ibrahima ko wax ca njaarim Modou Kane Duyoli mu ne ko Fall mu ne ko Modou Kane Duyoli mu ne ko Fall ba muy ñetti yoon mu ne ko maa ngi dem waaye dinaa dellusi waaye kër bu mu dellusi Abdou Sakkour lay doon loo xam ne nag mboolem ku Cheikh Ibrahima masa am nangul nga ko doon gi mu doon Cheikh Ibrahima Fall moom mboolem njabootu Cheikh Ibrahima nanguloon ndax daan nañ ko wax maam Mbaye Kane xam ne nettali na ma ko fii mag ñu bari Baye Cheikh Mbaye Yaaram wax na ma ko ba tey doomi Cheikh Ibrahima Fall daana toog di wax njabootam ne leen dem leen seen Baye Abdou Sakkour fu mu leen yamloo ngeen yam fa lu mu leen sant ngeen def ko ndax ci moom la Cheikh Ibrahima Fall summiku magam ju mu bokkal benn baay moo wax lii ci làmmiñu boppam na Abdou Sakkour kat ci moom la Cheikh Ibrahima Fall summiku waaw kon te yooyu xam nañ ci yu bëree bëri waaw kon fi nga jaar sëñ Moussa mooy Cheikh Ibrahima Fall ci bu wér ndax lu la mujj ci mu nekk ñeneen gën laa xam la fa ne te borom kër gii nag moo mujj fi Cheikh Ibrahima def ni murit yi def mooy saa su ne di xëccoo ko xataraayu jëm si ci kër sëñ Abdou Sakkour gi nga xam ne mooy kër Cheikh Ibrahima Fall si bu wér ñeenti at yu mu wutu Cheikh Ibrahima Fall yoo xamante ne bii liggéeyam ràññeeku ànd ko sëñ Abdou Lahad Mbacké àdduna bépp gis ko kër sëñ Touba yi ndog yi tabaski yi addi yi lépp ak soññe yi di jàmbar lool ñëpp xam sëñ Abdou Sakkour ni mu taxawoo yoon yi ak ni mu ko mel daana wax ne su ma ci noppee jigéen sax mën na ko yor kon yàlla na ko yàlla fayal la ilaha
أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء